asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer juróom-ñaari fan ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetir ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci làmmiñam ak ci loxoom. xaddis bi ahmad moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi juróom waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom gée juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.